أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julli maa leen jaar bu wér. Vidéo bi nag ab introduction la wala ab bande annonce la rek ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a tàmbali ci buur yi nga xam ne ñeenti buur yi nga xam ne mës nañoo yilif àdduna bi yëpp. ñeenti buur yoo xam ne ñoom rek ñooy ñi nga xam ne mës nañoo yilif àdduna bi yëpp bam waaw àdduna bi yëpp lañ yilifoon. léegi nag ñaari buur yi ñoom ay jullit lañ, yeneen ñaari nag ay yëfar lañ. bu dee ñaari buuri jullit ñi moom kenn ki mooy Suleymaan alayhi salaam di doomu Daawud alayhi salaam, keneen ki mooy Zulqarnayni. kon ñaar ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy buur yi nga xam ne mës nañoo yilif àdduna bi nekk ay jullit. yeneen ñaari buur yi nga xam ne mës nañoo yilif àdduna bi te duñu ay jullit nag mooy ñaan ñi Namruut ak Buxtansar. Namruut moom mooy ki nga xam ne moo fekkanteeg Seydina Ibrahim alayhi salaam. léegi ñoom ñi ñëpp nag ki ci ëppoon nguur moom mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam. moom nguuram moo ci gënoon a yaatu moom. léegi nag ñooñu rek ñooy ñi nga xam ne ñoo mës a yilif àdduna bi. keneen ki nga xam ne nag moom mooy yilifaat àdduna bi mooy almahdi yu mi nga xam ne moom la ñuy xaar. moom mooy ñëw mujjug jamono feesalaat àdduna bi yëpp ak njub. kooku rek moom mooy ki nga xam ne moom mooy yilifaat àdduna bi ginnaaw ñeent ñii nii ma la wax. waaw bu ko defee kon ñeent ñooñu noonu ñoom ñoo mës a yilif àdduna bi. ñaar ñi jullit lañ, kon ñaar ñi ay yëfar lañ. léegi nag kenn ku nekk si ñoom ñii ni bu soobee yàlla danañ def ci moom ab benn vidéo. incha allah dinañ def si ñoom kenn ku nekk si ñoom danañ def si moom ab vidéo luñ ci mën a jàngat si ñoom rek bu soobee yàlla ñu jàngat ko ca incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.